ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. mbokki taalibe yi ñu nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant yéen waa kër Maam Saliou Fall waa kër Sëñ Taïba Niang ñi nga xam ne fi lañu yàlla boole ñu nuyu yéen ñëpp ñuy tax a teew tey fii ci Daaru Xafoor mooy ndog yi nga xam ne dañu fekk suñu waajur di ko def muy Sëñ Taïba Niang di ko togg daana ko toggal boppam sax di ko yóbbul boppam Touba di ko yóbbu Sëñ Fallu ba jamonoy dox ba mujj nag daanañ jël sax li ñuy war lépp jox ko Sëñ Modou Maam fii waaye mujj na nag léegi dañuy ñëw nañ ñun togg yor suñu wàññi bopp di togg suñu ndawi bopp buñ toggee ba noppi jébbal ko sëñ bi mu booleeg mbooleem li nga xam ne lii njabootu Sëñ Saliou Fall gi togg nañ ko. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. oto yi yëpp yóbbu ko Touba muy loo xam ne daal dañoo fekk daal suñu waajur yi di ko def am oto na jamono xam dañ ko la yenu seen bopp di ko yóbbu Touba mu ne ba léegi oto yi di ko yóbbu moom ak yokkute bu am solo boo xam ne gii sant nañ ci yàlla bu baax muy ndog yoo xam ne yi kat ndog yi moom ku ne xam ne nañ Sëñ Fall la tàmbale woon ci jamono Sëñ Touba di dox ba ak si suñu loxo ñu fas yéene nag di yokk ko lu ñu mën rek def ci suñu alal lépp luñu taalibe bi jox ñu boole ko luñu taalibe bi def ko ci biir ko njaboot Sëñ Tuubaa gi loolu lañu fas yéene daal di ci nekk ba saa su na xamante ne bi daal lañ ci war a def matal nañ ko rek parce que ñaan ci sa borom dimbali ñu ba ñu di ko defee ni ko xëy ni la ko borom bëggee. ñoo ngi fii ci Daarul Xafoor dëkkab Maam Saliou Fall ànd koog Serigne Assane Fall mii nga xamante ne moo fi xalifab Serigne Saliou ak Serigne Mbaye Niang mii nga xamante ne mooy xalifab Sëñ Taïba Niang te Serigne Taïba dooroon di loxoon di joorul Maam Saliou Fall waaw ñu ngi fi ànd koog bokki taalibe yëpp ak mboolem njabootu Sëñ Taïba Niang gi gu góor ak gu jigéen ak mboolem sëti Sëñ Taïba Niang yëpp bokki taalibe yi ñëpp ñëw nañu liggéey bi nag liggéey la boo xamante ne niñ koy waxee rek ci cosaan la nekkoon rek ndax liggéey la boo xamante ne Maam Cheikh Ibrahima la ko Serigne Touba ku tedd ke santoon waaw muy fukki daba ak yaar yooyu rek mooy dox ba nëg ni ci buntu kër Cheikh Rafal yëpp ba ci buntu kër Serigne Saliou bi ñu ànd ko it ak njaboot ak Sëñ Taïba gi di ko liggéey waaw fukki daba ak ñaar la woon ba mu di ay junni fi mu ne ci liggéeyam ndogu yi kon nag ñu ngi soññaat sunu bopp di soññaat bokki taalibe yëpp ñu gën a fedd laxasaay rek waaw te xam ne ak Baye Fall moom nii rek la ndax dañoo wax ne kat yoon wi Cheikh Ibrahima dafa waxoon ne yaar rek moo ci mën a bokk na ci yi génn nit mën a tuma ak dematuma ak nangootuma boo ko defee rek ñoom ñu dem bàyyi la kon nag ñoo ngi fi di soññaat sunu bopp di soññaat ñëpp liggéey baa ngi nii macha allah gaaw bu jot danañ daje fii njabootu Sëriñ Taïba gi ci njiitul Sëñ Mbaye Niang mais nga xamante ne moo fi xalifab Sëñ Taïba ak mboolem njabootu Maam Sëñ Taïba gi ñu ànd ko njabootu Sëriñ Saliou Fall gi wax dëgg yàlla liggéey bi yokku na lool macha allah ndax fi na boo demee ca waañ wa lépp ña ngi koy def lii ay mis wi la mis wi ganaar mis wi xar mis wi nag mis wi gëlëm lépp itam ngir liggéeyal Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima ak Sëriñ Saliou Fall rek kon ñu ngi santaat yàlla bu baax di ñaan yàlla nu fekk ko at yu bari yàlla yokk nu wér yokk nu xéewal yokk nu doole yokk ko donga yi ba lépp loo xamante ne lu sëriñ bi bëgg la rek jëf ñu mën koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee waaw ñu ngi fii daal njabootu Sëriñ Saliou bu buntu kër yëpp kenn desut liggéey bi moom rafet na sell na tegu na ci yoon. waaw ndogu yi nag dugguleet ci Daaru Xafoor ndax sunu borom moom ba mu dogalee yàlla ba mu dogalee ndogu am koor am rek la ndogu daal di am ndax kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lisina min xablikum la wax farataal naa koor ci ci yéen comme na ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon boobee la ndogu daal di am ndax ku ne xam na ne koor ak ndogu ñoo ànd ndax suñu borom waxee loolu kenn ku nekk ak sab cër waa kër Cheikh Rafa rek waa kër Sëñ Saliou nag li seenub cër mooy togg ay ndog loolu mooy innama nut'imukum li wajhillaahi la nuridu minkum jasaan wala sukooran dañ koy def te jëmmi yàlla rek tax kon ñi ngi fii di ko defee nan ko daan defee at mu jot ànd koog ñan ko war a àndal di ñaan nag ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa ñu yàgg suñu kanam lool ñu yàgg seen ginnaaw ba lépp loo xam ne nii rek naal nañ ko ci liggéeyal ko sëriñ bi ñu defe am ci lu kawe seen jot te lépp ñu ànd ko ak ñoom ci barke Sëriñ Tuubaa. waaw léegi fas nañ yéene maanaam buñ ci àggatee ñu ciy waxtaan ndem soob na yàlla maanaam ñu ci yàlla dimbale da nga ñaanal ñu gën koo yokk ni nag bëgg nañ mu doon ay gàtt kese ndem soob na yàlla léegi nag moom boo ñu ko ñaanalee moom rafet nañ ci njort ne suñu borom dana ñu ko defal ndax yéene ji moom ëpp na lii te taalibe yi yow doo nga la ñu am
te sa mbégte doo nga la ñuy xeeñtu jamono yu nekk ñu ngi ci loxo yi daal moom ñu ngi la koy dénk di xeeñtu di tàllal di yaakaar bu baax nga tinuñu ci liñ bëgg ci li nga xamante ni moom nga bëgg si ñun ndem soob na yàlla waaw. allah amiin ñan allah amiin ñan allah amiin. Axelvision.com, la crédibilité, notre credo.